ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع. mbokk yi asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi noo ngi yëkkati sunu kàddu ci turu sëriñ Ousmane Mbacké Gaynde Fatma mu teewal fi kilifa penc mi di sëriñ Ahmadul Muxtaar ci ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaka mi nekk ci bopp yoon wi. sëriñ Ousmane wax ni mi ngi leen di jottali kàddu yu jóge ci sëriñ Ahmadul Muxtaar muy kàddu yi sant ak ngërëm ak ñaan ci taxawaay ak yitte ji ngeen def ci ndigal li nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Muntaka moo ko joxe woon. nee na xolam sedd na bu baax a baax, yaakaaram itam gën naa feddaliku ci taxawaay yi nga xamante ne ni kuréel yi seq liggéey bi muy fédération Mafatihul Bichri ak fédération Safinatul Aman Kéré Mbay ak fédération Majmahun Nurayni mu ñaari guddi Ndakaaru ak fédération des groupements religieux et culturels des disciples de Cheikh Ahmadou Bamba ñu gën leen a miin ci wilaya yi. ci ñemente gi ngeen ñemente ci nangoo ànd dëggale ko waxi sëriñ bi, ndax ku gis Cheikh Mouhamadul Muntaka ak ni muy doxee xam ne li ko ñor mooy taalibe yi ànd doon benn, te loolu dëggal ñaanuk Sëriñ Tuubaa la. yaa rabbi ij'alil muridina maa fi xisnikal xasini wa samla ijmaa. sëriñ bi nee na mi ngi ñaan ci sun borom ànd boobu yi yàlla na leen ci sun borom defal lu kawe seen jot barakat Cheikhul Xaddim. di sant itam ci taxawaay yi ci nangoo jëfe ndigalul sëriñ bi. nuy rafet njort bu baax a baax nag ni nun def nañ suñ jëfi jaam, mooy ab jaam lim man lépp def nañ ko, te ab jaam du wàcc yàlla des. nuy rafet njort bu baax a baax ni li doon yéene Cheikh Mouhamadul Muntaka moo ko xam, waaye rafet na njort ni suñ borom dana ko ci defal lu kawe njortam, ndax lim nu doon defloo mooy ñaan yàlla ci kaw sant ko ak di ko tudd. yàlla nag dara waru ko, waaye moo warlul ci boppam ni su ngeen ma dee tudd danaa leen fàttaliku. tudd yàlla dara jiituwu ci alxuraan. moo waxe itam ni su ngeen ma woo danaa leen wuyu, ad'uuni astajib lakum. moo waxit ni bu ngeen santee ma dolli leen. te lii ñett yooyu rekk la doon firndeel. ñu defe ko nag fii ci Touba, defe ko fii ci Daarul Quddus li rabbil aalamiina mursulu ahmada. sëñ Touba yi waxal ni du'aa man bi tawassala mujab li nuurihi lazi yusaxsihul hijab. ni képp ku ñaan yàlla te def tawassul ci man suñ borom dana nangu ñaan nga. leen fi doon def lépp génnul sëñ Touba. kon sëñ bi nee na nu maase yeesalaat suñu pas-pas te gën a rafet njot te gën a feddiliwaat suñuy laxasaay te xam ni kii fi nekkal sëñ Touba bu amee ak bëggam nun nu am suñu bëgg. Cheikh Ibra Fall nag mos naa laaj sëñ Yaaram Mbay ni ko su ngeen amee ak bëgg nu ngeen koy fajee. sëñ Yaaram ni ko suñ bëggee lu mel ni mbubb dañuy wut xaalis dem ca jaba xool ba gis tiisi bu nu neex ñu xotti ca meetar yu nu jot dem ca téer ba mu dogal na ko nu sol ko. Cheikh Ibra Fall ni ko man wuute na ma ak yéen, man bu ma amee bëgg damay bàyyi ba sëñ Bamba bëgg ma dugal sama bëgg ci biiru bëggam, bu sëñ Bamba amee li mu bëgg ma am sama bëgg. noonu sunu bëgg dugal nañ ko ci biir bëggu Cheikh Mouhamadou Muntaka. xamuñu lu mu ci jublu, waaye lu mu ci jublu rek arrangé nañu, ndax wóor nañu ni jaam ñi moom yàlla mi leen bind rek moo ko ci ëpp yërmande, waaye ku dul yàlla ëppoo ko yërmande ci jaam ñi. te wóor nañu itam ni Mouhamadul Muntaka ibnu Cheikhil Basir ma ngeen xamoon doonu ko sëñ Tuubaa fi ne. ndaa amul ndox ndoxum teen la yor, ndaa amul ndox ndoxum teen la yor. loolu ñi dégg danañ xam li may wax. suñ borom nag sëriñ bi nag daa waxoon ni wasrif bi jaahil Muntaka lil umma ixaasatan takfil ada wal xumma. ñuy ñaan ci
darajey turandoom woowee di Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak kii ñu ko tudde tem nekk fi nekkal fi sëñ Tuubaa suñ borom faj suñuy aajo ñun ñëpp loolu noo ngi koy ñaan te sëñ Tuubaa itam ñaanoon na suñ borom ni ko wahab liya nusra fi kullil bilad jumlatiha yaa xaaliqal asmaani wal bilad ni suñ borom maa ngi lay ñaan nga ñaay ci mboolem réew yi nag ni bàyyiwut benn réew te ngañaalul sëñ Tuubaa mooy lislaam ne ca kaw rek alkalimatullahi hiyal ulya ne ca kaw loolu dong mooy ngañaalul sëñ Tuubaa te sëñ bi ñaanoon na ko suñ borom te suñ borom moom lépp te wasaaxali kullama ahwa bila talabin sawqan bihi yastabinul juudu wal karam ni lépp loo xamante ni sama xel dem na ca suñ borom may na ma ko làtt ma koy ñaan kon sëñ bi nee na mi ngi leen di sant ci taxawaay di leen gërëm di ñaan suñ borom kii fi nekkal sëñ Tuubaa yal na suñ borom wan kii maanu gudd fan ak mboolem bokk yi mu bokkal sëriñ bi di ñaanal itam taalibe yi ak wér ak tal ak fekke ak wërsëg wu yaatuwun mën a liggéeyal sëñ Tuubaa barke bis bi ak li taxoon borom santaane ko ak penc mi ñu ko doon defee ak borom penc mi sëñ bi sant na gërëm na ñu ngi toog nag di dégluwaat ndigal te wàccaay wu jekk bàyyi sunu xel ci ni ndigal rek la ñuy dunde sëñ Bay Fallou nag da daan wax ni baara njinne bu goree ku ko ni yana ngi dalaa war a neexal baara njinne su fekkee gore na ku ko ni ab yana ngi dalaa war a neexal ndax moom ci ab yan lay dund ab taalibe itam ci ndigal képp lay dund noonu bu sëñ bi joxewul ndigal ñoo waroon a cotiser sunu xaalis neexale ko ngir jot ci moom ndigal ndax lépp lu mu wax yàlla rek a tax te waxal na ko boppam ni ku bëgg a baax xoolal ci man te ni du ngeen gis dara lu may sëñ Tuubaa rek ngeen di gis ni ku bëggut a baax nag yaa xam kon nan góorgóorlu bu baax a baax te xam ni am nañ kilifa gu mat kilifa te nangu na noo jabootee kon li ci des doxa ci des kon liñ ciy tëjee mooy nañ jël sëñ Bay Fallou Ndiaye la mu waxoon mag ña dañoo toog di waxtaane njàmbaaru Cheikh Ibra Fall sëñ Bay Fallou la mu duggee ca wax ja dañ leen course boo fekkewut mënoo caa jël paie ñu ni waaw mu ni waaye course bii Babacar fekke bëggu ci deuxième sëñ Mountakha li mu nuy defloo mooy la xewoon ca yoon wa démb mag ñi àndoon ak sëñ Tuubaa lii rek la leen sëñ bi doon defal mosuñoo am jot mosuñoo am temps xamuñu guddi na xamuñu naaj na sëriñ bi rek la ñuy déglu lu mu bëgg ña nga ca foofu rek la ñu jaarale parce que dégg na yoon wi xam na ko te dund na ko jaamu bi yàlla la bu nangu am jaam ab jullit la bu rafetal ak njullitam taalib bi sëñ Tuubaa la bu ko gëm te doyloo ko ku yéene ñëpp jàmm la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërë ngeen jëf ñëpp mën nañoo tàllal loxo sëriñ bi ñaan ملكني الجامع يوم الجمعة ما لي وحدي اختاره وجمع